altine bi ci fajar dañuy ñëw ci xibaaru tàggat yaram yi ak ki nga xamee ni moo di Mamadou Ndiaye alors Ndiaye ñu ngi lay nuyu tey jii dañu koy ibbee ak bilan bu Jeux africains 2015 yi. waaw Pape Cheikh gannaaw bu ñu nuyoo téléspectateurs yi tey bilan Jeux africains yi nga xam ne Sénégal participé nañ ci. te dañoo ñëw nag ak 36 médailles dont 7 en or ak les 10 argent. 19 bronze. li gën a fës ci sunu médaille nag Pape Cheikh mooy sunu Lion U23 yi nga xam ne ñoo jël médaille d'or bi. mu nekk une première depuis 1965 Sénégal am trophée xanaa léegi Père Abdoulaye Diaw dinañu may jàmm ci Caire 86. waaw loolu la samay kàddu ay kàddoom la léegi vraiment Sénégal am na way ci wàllum football U23 yi daal di jël médaille d'or fële ci Jeux africains yi am fële ci Congo. mu nekk lu njëkk vraiment Pape Cheikh mu nekk tamit loo xamante ni lu fees ci xol la parce que ba ñuy jógee Dakar. Lions yi dañoo amoon ku wàññeeku ci ñoom maanaam dañoo amoon benn joueur bu dafa décédé woon. fii avant ñoo dem Brazzaville. léegi nag ñoom dañu doon football pour honorer mémoire kii di Mamadou Salif Ndiaye. ñoom nag seen promesse respecté nañ ko ndax jël nañ victoire bi tuddee déjee ko Mamadou Salif Ndiaye mu nekkoon milieu terrain suñu or fii bokkoon ci équipe nationale. ils ont joué d'ailleurs pour lui loolu moo tax ñu gagné médaille d'or et puis même président Macky Sall félicité na leen. waaw ci Burkina ba mu nekk ci la daal di dugg ci réseaux sociaux yi daal di félicité ñii di gaynde yi U23 yi. daal di leen di félicité njukkal it ñeneen athlètes yi nga xam ni ba participé nañ ci Jeux africains yi. am ñoom tamit ay médailles ne nañu ñi ngi xam ne ci message am bi ne sport bi dina continuer Sénégal dina gën a am ndam. voilà est-ce qu'on peut regarder tweet bu président Macky Sall actuellement ma nga Burkina Faso di jéem a indi jàmm foofu ak ay nawle président wam ku ci mel ni bu Bénin mais teewul félicité na suñu gaynde ndaw yooyu donc mu ngi nii mooy tweet bu président pour féliciter les Lions. waaw ñu nekk président bu connecté lañ am président boo xam ne souvent mi ngi ci réseaux sociaux yi. xale la aussi xale la c'est un jeune président voilà et puis il joue au foot. ah oui on l'a vu pendant ses vacances benn vidéo boo xam ne def na buzz. muy taclé quoi moom dafa mel ni attaquant la nag moom président. wane ne moom mos na wax ne jaar na nawetaan kon xam na am na expérience football. donc il est tout content ci suñu gaynde yi beneen gaynde boo xamante ni sigil na Sénégal ba tey muy El Hadj Ousseynou Diouf. El Hadj Ousseynou Diouf moom actuellement mi ngi Dakar moom lañ dénk suñu micro. mu wax ñu ci équipe nationale mon ami El Hadj. mu wax ñu ci équipe nationale du Sénégal bi nga xamante ne Aliou Cissé moo koy. équipe nationale bu Sénégal bi nga xamante ne Aliou Cissé moo koy dirigé moom Aliou Cissé nga xam ne ñoo bokkoon jamono yi génération 2002. El Hadj Diouf nee na équipe bi war nañ ko gën a mën a jàppale am na yaakaar bu baax ci Aliou Cissé ni Sénégal mën na yóbbu Sénégal fu gën a sore man lu weesu 2002. ñu déglu extrait El Hadj Diouf te ñëw. li may wax si loolu moo di maa ngi koy féliciter d'abord parce que xam naa ne match football facile pour gagner ko gagné naa ni match yi Sénégal moo jël mais les Sénégalais yëpp nekk si gannaawam jàppale ko pour que Sénégal mën am ndam xam naa ni Aliou gagneur la joueurs yi il faut que ñu xam ne aussi au niveau ku may joué kenn laaju la leneen lu dul gagné après nag xam na ne public Sénégal dafa exigeant public bu nga xam ne dañu bëgg gagné ak football bu rafet maintenant li may wax loolu si joueurs yi am nañu ay joueurs yi nga xam ne le spectacle mën nañu ko assurer dañu jël seen responsabilité aussi assurer le spectacle. équipe nationale du effectif équipe nationale joueurs sénégalais yi yëpp yi nekk ci monde bi dañu war a bu ñuy jouer ak seen club ni man dama bëgg dem équipe nationale dama bëgg nekk titulaire indiscutable équipe nationale dama bëgg nekk le métronome dama bëgg nekk cadre si équipe bi loolu nag du lu ñuy wax lu ci fële amul effectif parce que sénégalais bu ku nekk sénégalais rek opté nga pour jouer équipe nationale Sénégal na booy préparé wu mentalement moralement suñu ñëwee li sénégalais yi di xaar si ñoom ñu def. El Hadj Ousseynou Diouf lañ doon déglu mu doon joxe xalaatam ci suñu équipe nationale bi ak taxawaayu coach bi di Aliou Cissé. voilà j'ai l'impression que mu ngi faral copain am quoi ah c'est l'impression. non même génération te xam nga ni équipe nationale Pape Cheikh mooy actuellement nii dañu soxla booloo ñun ñëpp. jàpp ci équipe nationale bi pour Sénégal amee résultat yu baax comme que U23 yi nga xamante ni am nañ ndam. yaakaar nañ bu ñu góorgóorloo bu baax. équipe nationale A bi dina am. alors génération boobu nag faut rappeler que Aliou Cissé c'est le coach. Khalilou Fadiga ak El Hadj Diouf ñoom c'est des ambassadeurs itinérants. Ils sont très proches du président Macky Sall et si on parlait ci ligue sénégalais bi ak supporters yu AS Pikine. voilà AS Pikine mi nga xam ne information bi mooy dafa wàcc deuxième division. mais seen président bi kii di Modou Fall moom dafa jeexal mandat ren mois de novembre bi lay jeexal sax. mais dañuy def organiser benn assemblée générale. mais waa AS Modou Fall qui a eu très mal quand même.
waaw parce que dégg nañ ko lu bëri ci médias yi quand même. xam nga muy naqarlu évolution wu AS Pikine. wàcc bi AS Pikine wàcc mais xam nga équipe Ligue 1 Sénégal yi dafa am problème benn difficulté bu ndaw mooy maanaam benn nit mooy nekk président bi mooy financé. mooy gérer lu bari ci équipe bi. xam nga loolu lay metti dafay metti trop ñu moom kii di Modou Fall mi ñu koy wax ci temps conférence de presse bi. nee na li mu perte ci alal ci AS Pikine dafa bari te du fa yem rek comme sànq ñu ngi doon wax ci dina am ay coups bas dina am ñoo xam ne ñu nekk ci ginnaaw di ko critiquer ñoo xamante ni vraiment day du jëmale kanam équipe bi loolu bi ñu joxee ndekkee suñu micro waa ñii di supporter AS Pikine ñoom nee nañ bien vrai que mandat Modou Fall jeex na waaye li ñu bëgg moo di Modou Fall desaat ci bopp Pikine pour yéegalaat Pikine Ligue 1 ñu déglu Diaz gi di président supporter AS Pikine. neexul ni dafay démissionner mais mandaam moo jeex donc bi mandaam jeexee moom mu gis ni daj na ay coono ci biir club bi championnat Sénégal metti na te amul appui moom mu gis ni du poser candidature encore une fois de plus léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy supporters yi bon waxuñu ne dañuy organiser assemblée générale dañuy fal ku ñu neex mais dañ kaa soxla ci équipe bi c'est pour cela ñuy lancer appel ci moom ak famem ak monde footballu Sénégal yëpp pour ñu jàppale ñu pour ñu mën a récupérer waat suñu président tegaat ko ci biir club bi. système mu footballu Sénégal moo baaxul système mu Ligue Pro parce que boo xoolee président yi footballu Sénégal bi yëpp ci benn poste lay ñëw te boo xoolee football xajul ci poste rawatina foot professionnel boo xamante ni surtout AS Pikine nga xam ne masse salariale moo ëpp ci Sénégal donc tey football bi il faut ñu teg benn système boo xam ne day am organisation. ci kaw organisation bi tey yu bëri mën naa bañ a nekk dëgg la boo nekkee président di nga financé mais pas comme ni président footballu Sénégal di financé d'ailleurs maa ngi dégg yeneen président yoo xam ne ñoom nee nañ dañuy quitté donc bu ñëpp quitté tey ji yaakaar naa ne football bi dootul am njëriñ kon jot nañu teg benn système boo xam ni équipe yi dañ koy teg ci benn base boo xamante bi day structuré ñëpp mën ci gis seen bopp mu am organisation bu fort boo xam ne bu kenn manqué sax. moom nag mooy président au supporter bu AS Pikine. voilà on finit ak nawetaan ya ca yëmbal. waaw yëmbal la ñu dem ñii di waa Comico ñoo daal di daan ñii di waa Lakale final nawetaan la woon. maire bi nag daal di joxe lu toll ci 8 millions. pour subventionner équipe nawetaan yi bokk ci localité boobu. ñu déglu extrait wu finalu yëmbal bi fa de am yëmbal nord. liggéey rek moo ko waral quoi dañaa yàgg liggéey boo seetee ñoo jël coupe yi ñoo kii bi passé ñoo jëloon coupe bi quoi travail rek moo ko bëgg te boo seetee même génération bi la quoi booloo waaw tapé xol yi waaw liggéey ensemble moo ñu may li ñu am ni tey waaw mënuloon yomb quoi parce que équipe la kii Lakale waaw dama leen di encourager quoi parce que nekkul équipe boo xam ne waaw dafa kii quoi waaw ils n'ont pas démérité quoi parce que football moo demee noonu daa am kuy gagné am le perdant quoi affaire bi loolu la quoi. ay xale lañu woon dañoo màgg. loolu mooy secret bi te dama ko waxoon fii gaa ñi xëy na bàyyiwuñ ci xel dama ne Comico xale bu ndaw la depuis 2008 bi ñu ko créé dañ doon participer rek mais l'année dernière laa jël présidence bi ne leen on va essayer dajale xale yi refaire les bords xam nga forme yi quoi pour accompagner leen après à la suite vous avez vu ce que ça a donné le résultat final on a fait un parcours sans faute. donc le clic bi nga xam ne moo leen dese woon bi ma ñëwee laa ko complété. ndaw ñi ñoo mérité lu ne moo tax ñu def lu ne pour am lu ñu leen jox subvention yi daaw bañ ko fi fekkee naka jekk subvention yi 100 000 la doon nekk par ASC parce que macha allah tuutee ñu manqué ñaar fukki ASC cette fois ci jéem nañoo góorgóorlu ba ASC bu nekk jox nañ ko fanweeri junni jox nañ tamit zone bu nekk téeméeri junni. jox nañ ñii di basket ñii di football ñii di handball ñii di volleyball ak ñii di def karaté ak AS Yëmbal nga xam ne moo ñuy représente championnat national bi ku ci nekk ci ñoom am na enveloppe bu ñu teg ci sa loxo pour wan ne la mosu fee am nag mais dañuy ñëw innover dañuy ñëw teg loo xamante ne lu bees la ndaxte ndaw ñi quand même mérité nañ ko te ñun ak ñoom ba jàpp nañ ne bokk nañ ci ñi ñu indi ci bopp mairie bi kon ñooñu lu ñu am dañuy cee war a ànd ak ñoom bokk ko ñoom ba mu lépp nekk lépp rafet. doon déglu maire bu Yëmbal Nord ci seen stade bi doy na waar de. waaw maire bi xam le ne ni joxe nañ ay subventions yi nga xam ne dañu am terrain bu baax boo xamante ni vraiment dinañ ko équiper def am gazonné ko pour ñu mën fa gën a bon jeunesse su localité Yëmbal Nord mën fa amal seen i nawetaan ak seen activité sportive. merci ñu ngi lay gërëm bu baax rendez-vous tey ci guddi parce que pare